salaamaaleykum samay mbokk samay soppe maa ngi leen di bégge bu baax ci tur yàlla borom yërmande ji baay bi aji mbëggeel te it bëgg ñépp wàññeeku ci moom ngir jébbal ko seen dund mbokk yi jërë ngeen jëf ndax suñu mbégte rëy na lool ci li ñuy yëg ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu fépp ak fuñ mën nekk ñu ngi leen di delloo njukkal mbokk yi tey dinañu wéel suñu njàngale ba tey ci injil bi niñ ko xamee ñu ngi nekk di topp li nga xamante ni moom mooy dundu Yeesu gannaaw ci kaw suuf ak lépp li nga xamante ni jotoon naa xew ba mu nekkee ci kaw suuf ba baa ñu koy jébbal ay noonam ñu koy daaj ci bant ba baa ñu muy dekk loolu lépp dinañ ko gis bu soobee yàlla waaye tey jii dañuy gis benn diggante bi nga xamante ni xewoon na ak Yeesu ak ñaari kuréel yi ñu tuddee ay sadduseen ak ay farisen ñu ngi koy jàng ci saar fukk ak juróom benn aaya 1 ba 5 mu ne amoon na ay farisen ak ay sadduseen ñu ñëw ci Yeesu ñu fexe ko fiir ba laaj ko ne woon ñu kéemaan guy firndeel sak yonent te mu jóge ci asamaan noonu Yeesu tontu leen ngoon gi dangeen naan du taw suba ndax asamaan si dafa xonq te suba gi ngeen naan tey daal dina taw ndax asamaan si dafa xonq te xiin kon man ngeen a ràññee melo asamaan waaye mënu leen a ràññee firndey jamono ji ñu toll yéene laaj firnde yéen niti jamono ju bon ji yéen ñi fecc seen kóllëre ak yàlla waaye du ngeen jot genn firnde gudul firnde Yunus bi Yeesu waxee loolu mu jóge ci ñoom dem yoonam mbokk yi lii moo jotoon a xew waaye dañuy gis fi ñaari kuréel yi nga xamante ni bokkuñu woon muy kuréelu pharisien yi nga xamante ni ñoo nekkoon jamonoy bani Israël moom lañu sasoon ngir jàngale mbooloo mi ak firi lépp li nga xamante ni moo nekkoon yoonu Musa di kóllëre gu njëkk sadduseen yi bokkoon na kuréel gi nga xamante ñoom gëmuñu woon ne maanaam ndekkite dina am kon ñaari kuréel yooyu ay noon lañu woon jubawuñu woon seen biir waaye dañoo booloo ndaxte dañoo jàpp ni Yeesu niki seen noon moo waral ñu daldi booloo ci jamono jooju noonu ñu ñëw ci Yeesu ñu fexe ko fiir kon seen yéene ak seen mbébét du woon rekk ngir laajte firnde waaye seen yéene seen mbébét moo doon fiir Yeesu ngir tànte ko kon gis nañ pharisien yi saa suñ masaan a jóg ñëw ci Yeesu li leen soxal mooy fiir ko ak tànte ko waaye ndeysaan Yeesu xamoon na seen xol xamoon na mbébét xamoon na lépp li nga xamante ni moom la jiituloon seen xol seen naroon ko ci moom moo waroon amutoon fenn fu ñu mën a jaar Yeesu saa su nekk ngir fiir ko ñu fexe koo fiir ba laaj ko ne won ñu kéemaan guy firndeel sak yonent lii lañ laaj Yeesu wan ñu fi kéemaan guy firndeel sak yonent ci lu njëkk dañoo xeeboon Yeesu gis nga dañ ko jàppoon niki ab yonent waaye jàppuñ ko niki musalkat ñoom li ñu bëggoon mooy maanaam dañoo bëggoon Yeesu def li nga xamante ne ay kéemaan ay mbir yu doy waar ci coobare boppam ak ci sañ-sañu boppam loolu lañ jeen jooma maanaam bëmax ci Yeesu ngir ci coobare boppam wala ci kàttanu boppam mu def li nga xamante ni maanaam ay kéemaan la wala ay mbir yu doy waar waaye lenn lañ dese woon a ràññee mooy xamuñoo ne Yeesu dafa ñëw ngir def coobare baay bi moom sa wax na ko nee na damay def sama coobare baay bi nekk ci kaw ndaxte baayam moo ko yónni kon ñoom ci dëgg-dëgg laaju noon firnde ngir mën koo gëm waaye dañ doon laaj firnde ngir rekk mën koo nax wala ngir rekk mën a koo jàppe foofu ci maanaam ci boppam man koo maanaam dugal ko ci leneen li nga xamante ni dëppoowut ak li Yeesu waroon na def muy coobare baay bi nekk ci kaw waaye laaj woon firnde rek noonu Yeesu xamoon na li nga xam ne moom mooy seen xol Yeesu ne la man ngeen ràññee melaw asamaan si ndaxte bu xiinee di ngeen xam ne dina taw man ngeen ko ràññee waaye mënu leen a ràññee melaw ki nga xamante ni maanaam moom mooy doomu nit mënu leen a ràññee melaw bi nga xamante ni mooy nguur yàlla aji kawe ji ndaxte Yeesu lépp lu mu doon def ak fépp fu mu doon def doon waare doon nañ ci teg seen bët doon nañ gis waaye seen xol dafa fattoon dañoo gumba woon nekk ñi nga xamante dañ doon gis waaye duñu ràññee di dégg waaye duñu xam dara moo waral ñuy laaj Yeesu ne yéen niti jamono ju bon ji yéen ñi fecc seen kóllëre ak yàlla yéen ñi wat ginnaaw yàlla
yéen ñi nga xamante ni fecc ngeen seen kóllëre ak moom wëlbatiku leen ci moom donte li Yeesu def lépp ak li mu ñëw ngir waare nguuru yàlla gi tuub leen seen bàkkaar ndaxte ñoom ñëpp yëgoon nañ ne yàlla dina yónni almasi benn bis doon nañ ko xaar almasi bi yàlla yónni waaye ginnaaw bu mu ñëwee ñu xeeb ko ñu soofental ay waxam ba pare wëlbatiku di ko fiir saa su nekk waaye Yeesu xamoon na li nekkoon seen xol kon laajte firnde ngir gëm taxut dañu ko doon laaj waaye dañ doon laajte ay firnde ngir rek tànte Yeesu ngir fiir ko ci ay waxam ci ay jëfam ngir mën a am bunt buñ ko jaaree ba daan ko wala am bunt buñ mën a jaaree ba weddi wala ba mbooloo mi ci boppam duñ ko gëmati waaye xamuñu woon ne Yeesu ci boppam xamoon na lépp lu nekk seen xol Yeesu nee na du ngeen jot genn firnde gudu firnde bi nga xamante ni Yunus jotoon na ko gannaaw bi ko yàlla yónnee mu dem Ninif waare Yunus dafa lànkoon ne du dem noonu yàlla ci boppam def ba jën wu ngande mu wann ko mu def lu mat ñetti fan ñetti bëccëg ak ñetti guddi noonu tamit la doomu nit ki waroon a faatoo def ñetti fan laata muy dekk kon du ñu jot genn firnde gudul firnde gi nga xamante ni moom la Yunus jotoon kon mbokk yi am na tey jii nit ñu bari ñi nga xamante ni dañuy laaj firnde ngir doog a gëm wala dañuy sukkandikoo ko ci ay kéemaan doog a gëm ñenn ñi dañ koy def parce que dañoo bëgg a weddi wala indi tuuma ci lépp li nga xamante ni Yeesu def na ko ndaxte laaj ñu firnde rek ngir gëm waaye dañuy laaj firnde niki pharisien yi nga xamante ni dañoo gumboon nekkoon ay nit ñi nga xamante dañoo taxawoon temm bés bu nekk ngir jàmmaarloo ak Yeesu waaye xam dëgg gi soxalu leen waaye bu fekkoon moo leen soxal dëgg-dëgg daa nañ gis Yeesu def ay mbir yu doy waar yu yéeme yi nga xamante nit kese mënu koo def bu jógewut sañ-sañ bi ci baay bi ci yàlla moom ci boobu doomu aadama mënu koo def waaye bëgguñu woon a gëm ndaxte ñoom ci seen bopp dañoo soxla mbooloom di leen topp dañoo nekkoon ay gumba yi woo mboo mat moroomi gumba dañoo nekkoon ñi nga xam dañuy jàngale loo xam duñ ko jëfe waaye Yeesu Christ dafa ñëw ngir indi dëgg gi dafa ñëw mooy almasi bi yàlla digge woon waaye gëmuñu ko ñuy laaj firnde ñoom nit jamono ñu fecc seen kóllëre ak yàlla ñoom ñu wan ginnaaw yàlla ñoom ñu dëddu nguur yàlla ñoom ñu dëddu lépp li nga xamante ni moom la Yeesu Christ indi ñoom ñu dëddu xibaar bu baax bi ñoom ñu dëddu mucc gi ndax topp ay aaday nit yu maam yi tëral ñoom ñu dëddu kàddu yàlla gi ngir gën a topp seen nafsu gën a topp seen bakkan gën a timit wéy ci xuus ci ngëmadi ak ci bëgg nit ñi di leen jàppe ay kilifa ak di leen teg place yu kowe ngir rek réeréelu ngir gën a yëkkatiku waaye Yeesu mënu leen woon wan geneen firnde guddul lépp li nga xamante moom la doon def te ñu teg seen bët waaye dañoo bëggoon Yeesu def ay kéemaan yu doy waar ci li nga xamante moom mooy coobare boppam wala ci bëgg-bëggu boppam waaye Yeesu ñëwul ngir def bëgg-bëggu boppam ngir coobare boppam waaye dafa ñëw ngir def bëgg-bëggu baay bi kon yow may déglu bu fekkee loolu doy na la wala gis nga lépp li nga xamante moom la Yeesu Christ def te nga gëm barkeel ñeel na la Yeesu nee na barkeel ñeel na la yow mi nga xam da nga gëm te gisuloo waaye yow mi xaar ay firnde ngir gëm kon yow maanaam gëmuloo ndax gisuloo waaye da ngay xaar li nga xamante moom mooy firnde ngir doog a gëm kon nañu yàlla barkeel ngir ñu mën a xam ne Yeesu Christ ñëw na ngir wane lépp li nga xamante moom la jëlee ci baay bi kon yow yaa des ngir nga gëm wékk sa yaakaar jëpp ci moom bañ a mel ni pharisien yi ak sadducéen yi nga xamante ni ay kilifa ay nit lañ woon yu réeréelu ak jéem a fexe fiir Yeesu waaye seen xol amuñu woon benn diggante bu tar ak yàlla waaye yàlla mënut a def dara ci sa dund te gëmuloo yàlla xamoon na seen xol yow may déglu yàlla xam na sa xol su fekkee gëm nga almasi bi lépp lu mu def ci bant ba kon yàlla ci moom baal na la say bàkkaar waaye bu fekkee gëmuloo yàlla xam na la sa xol munoo koo nax tey munoo koo jaar fenn ndaxte moom nekk na laata dara di xew amul benn doomu aadama bu mën a jaaxal yàlla ci kanamam kon li nga war a def gëmal rekk te yàlla dina la baal say bàkkaar jërë ngeen jëf mbokk yi fii lañu yem di leen jox dig daje beneen ay bés bii di ñëw di ñaan yàlla barkeel leen ci turu Yeesu amen